loo xam ne tey moom moo animé toi yëpp ban jàngat nga ci am Cheikh Moussa. mami muy loo xamante ni lu ñuy saluer la ndax kenn rafetluwul daanaka ñàkk kersa saaga ñàkke war ma kilifa loo xam ni xamee wuñ ko woon Sénégal la xam nga tamit wax naa ko ci suba nit du joxe lu dul li mu am. tey ci nguuru président Macky Sall ci la gën a fesee. donc am na tàmbali woon naa door ci nguuru président Abdoulaye Wade ak beneen facette. te moo di ni nekk ci ginnaaw ay nit wala ci ginnaaw ay médias di leen utiliser pour di régler ay comptes politiques. mais ci nguuru président Macky Sall dafa dem ba ñu gis mu gën a fës. parce que réseaux sociaux yi. ci la gën a amee benn ampleur bi. moo di ni da ngay gis ñoo xamante ni soit que dañuy def ay profilu ay opposants. yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di opposé wu président Macky Sall di teg ay propos yu am solo yoo xamante ni nii. di bind ay livres te mooy ay débat d'idées yoo xam ne moom lañ doon proposé. nga gis ci jamono nguuru président Macky Sall ay partisans wu président Macky Sall di def ay profilu opposants pour ñuy taxer seen opposants yi ni ñooy saaga ñooy xaste ñooy menacer ñooy saaga kilifa diine yi mais après lu ñuy dem ba ci gën di kanam rek maanaam pënd bi di gën di wuri ngay gis dëgg gi fi muy féetee. il suffit que tey ngay gën di acharné wu ci nit ki ni mooy saaga kilifa diine yi doomi soxna yi ci seen jëmmi bopp di ko gën a bëggal seen bopp sénégalais yi di ko gën a bëggal seen bopp di ko gën a jox bopp di ko gën a bàyyi xel di ko gën a valoriser kon nga war a mën a xam ne la ngay wax ci kooku nekkul. léegi nag loolu moo dem ba ñoom bi seen nguur daanoo mbalaan mi leen muuroon day gën di muureeku lu ñuy gën di dem li leen war nag mooy noppi te soppi doxalin xool li ëpp ci sénégalais yi fi ñu joxoñ xool ko ñoom ñu jéem a joxoñ foofu soppi doxalin sinon dañuy gën a xaru bi mooy dañuy jàpp ni toujours ñoom ñi ngi au pouvoir ki leen daan far ci lu dul dëgg ki leen daan làq ci bu ñu tooñee ki leen daan làq ci bu ñu defee ay njombe ak ay bon ba pare wëlbati ko te du mujj fenn nekkatu fi dañoo nekk ci beneen régime boo xam ne beneen ère la Sénégal di dund boo xam ni dañoo soxla justice di dox duñu leen def ay victimes nag ndax duñu leen tooñ te kii fi nekk xaaruñu mu làq ku bokk ci moom di duma ku bokkul ci moom moo tax ma ne la mami ñoom dañoo trompé wu parce que dañoo jàpp ni ba tey ñoom ñi ngi au pouvoir léegi nag li tax ma ne la dama yàkkamti woon arrestation Bah Diakhaté mooy kaddu yi mu doon yëkkati bi fi régime président Macky Sall di nekk keneen ku ko waxoon te bokkoo ci ñoom say tànk laalul suuf son excellence bii nekk fi tey président Diomaye avis bi mu joxe ci page officielle am lu mu ko yóbbee arrestation ñu teg ko ay tuuma outrage nangam moonte kii ñu arrêté tey ba à la une yëpp bind ci moom wax na lu ko gën a dangereux lu ko gën a garaaw lu ko gën a ñàkk kersa lu ko gën a ñàkk warma ci jamono boobu nguur président Macky Sall moo fi nekkoon fan la mujjul fenn moo tax ñu ni fi ñu toll nii justice boo xam ne day indépendant daanaka sénégalais yëpp yéeg seen bopp ci justice ñu yaraat sénégalais yi mami yaraat moral yi defaraat jikko yi ba ñu xam kenn ku ci nekk cër boo mën di am mën naa la opposé wu mën naa la critiquer mais ak discipline Ousmane Sonko bu fekkente ne ñoom dañuy référé wu ci moom ni dafa leble woon bor nañu delluwaat ci ay discours Ousmane Sonko d'abord solu ma avocat wu Ousmane Sonko mais ñu indiwaat ay discours Ousmane Sonko mami ñu tegaat ko xool saa suy attaqué président Macky Sall wala muy attaqué doxalinu président Macky Sall wala ci njabootam gi day attaqué maanaam fait yi ñu def mais pas attaque personnelle nit ki da nga koy attaqué ci ay jëf ci ay actes yoo xam ne nii da koy posé te muy loo xam ne mën nga cee duut baaraam mais kantaaka waxal nga nag koo xam ne nii Ousmane Sonko tey buñ la woowee mënoo ci indi preuve parce que da nga ko bañ da ngay acharné wu dañ la ko daan sant ñi la ko daan sant tey def nañ la victime bi ñu naan yow yaa njëkk a nekk victime ci régime président Diomaye non yow yaay victime mu président Macky Sall bi mu tabax bi mu fiy nekk doon leen nëbb après régime am yow yaa njëkk a tàbbi ci piège bi te des na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dinañ ci tàbbi mooy moo leen tabax moo leen préparé moo leen daan togg di leen bàyyi ci liñ daan doxalee tey moom ma leen daan protéger amul benn pouvoir boobu amul prérogative bi léegi nag ñoom ku ci bëgg a continuer ci même lancé bi yaa teg sa bopp victime d'après nag mami muy Bah Diakhaté woo muy kii que ce soit koo mën a doon yenn kàddu yi ñaaw yi musuñu ko rafetlu te duñ ko mës a rafetlu nañ ko daan ñaawloo yàlla dafa dogal sax man wax dëgg yàlla duma leen dégluñu parce que nit da ngay sax noppi garmi léeg-léeg polémique toll foo xam ne en tant que journaliste wala analyste boo ci bëggee wax foog nga daw déglu ji leen
ndax ñàkk pexe. mais nit da ngay sax noppi garmi parce que li tax ñoo ñu war leen a régler mooy du leçon de morale boo xam ne war nañ ko mën a jox suñu ndaw ñi ëllëg ñuy jàpp ne man su ma bëggee am benn accès ci autorité. wala su ma bëggee am benn buzz wala su ma bëggee am benn pouvoir bi ci réew mi. foog ma def lu ñaaw foog ma def nangam moo tax dañ leen a war a sanctionner sanction yu sévère yoo xamante nii daanaka beneen ndaw dootu xalaat au delà ñu leen di promouvoir ni président Macky Sall doon jël ay insulteurs ay saagakat di photo ak ñoom. au contraire loolu ñoom ñiy manigancé ndaw lu doon xeex ni sama constitution wu dëkk bu ko kenn caxatee injustice bu mu fi am jël xeer. ñu koy diaboliser ndaw loolu lañ war a gën a tàccu ko parce que li mu doon xeex cause bu noble la muy. calendrier républicain muy justice muy constitution bu ñu warul caxatee. ñu ne ko doo ko fi ñaxtoo. damay jàpp ni mami il fallait que ñu defaraat morale yi polémique nag waru ci mën a am. parce que tamit. ñoom kenn teralewul ñu opposé wu parce que constitution bu Sénégal moo permettre ni saa bu amee régime bu fi nekk faa mu am ay opposant mais nañ opposé wu opposition boo xamante nii mën nañoo opposé woon noo xam ne tey débat di lay doon xam-xam lay doon am nañ expérience ci état am nañ parcours te ñoom nee nañ ñii fi nekk ay apprentissage la ñuy def parce que amuñu expérience yu état nangam au delà di diaboliser ak di saaga ak di xaste nañu indi ay propos yu concret teg expérience teg indi xam-xam teg bàyyi gars yi doxal sénégalais yi àtte quant à que bu dul loolu nag moom réew mi moom nekkatu réewum président Macky Sall Macky Sall nekkatu fi ku fi def naka su dul noonu moom yoon a ngi fi koo mën a doon nag yoon a ngi fi amul kenn kuy fajal boppam mais yoon a ngi fi amul kenn kuy fajal boppam ay yoon a ngi fi mu nekk jàngat bu am solo tey Mame Khalifa opposé wu ku nekk am nga droit opposé wu ku nekk am nga droit nekk opposant mais ndax tey Sénégal toll na foo xam ne opposé wu égal insulté li nga xam mooy suñu ay institution wala ñu daal di ay violence verbale wala nga dugg ci vie privée nit. man je me demande benn question la njëkk a posé où est la logique dans tout ça. ci ki nga xam ni ay weer ci ginnaaw loo ko doon taxé de salafiste ni salafiste la. ni lii la wala lii léegi bi mu toogee ci góor nga ñëw bëgg a retourner veste bëgg koo changer dugal ko ci ñoo xamante ni yow kenn xamul nu mu demee. ginnaaw lañ acte wala li mu wax ni tolérance moo boobu mu wax rek. nga bëgg ci attaqué wu lan mooy problème bi ba tax diggante bu nga xamante ni comme ni ñu ko waxee rek diggante bëtëkum nopp. nga bëgg a changer avis ni diw moom moo nekkoon salafiste tey moom la ñuy taxé lii wala dafa jege ñii dafa yombalal ñii affaire yi déjà man dama jàpp ni jamono ji ñu toll que chacun assume ses actes yi nga xamante ni def nañ ko wala ku ci nekk li nga wax nga assumer ko bu dee da nga am ay preuve ci li ngay wax li ngay avancer nga wax ko en tout cas am na ci loo xam ne yow moment bi mu fi nekkee di opposé wu loo ko yàqul amul lu la neex nga ko doon wax te dara du la ci fekk ndax déjà ku ne xam na li xewoon régime bi nga xam ne moo fi génn en tout cas ñoom ñi nga xam ne peut-être wala ñi bokkoon ci ñoom lu leen neex la ñu doon attaqué wala lu leen neex la ñu doon wax ñu nekk ci opposition bi dara doon leen ci fekk mais dama jàpp ni jamono ji nag dafa am posture yoo xam ne dafa changé nekkul ñii fi nekk dañuy fayantoo mais am na ci loo xam ne warutoo fa àgg ak ñoom am na ci loo xam ne warutoo leen fa taxé wala nga leen fa attaqué dañu war a xam ni ñoom ñoo jiite sénégalais yi mbir yi moo changé ñoom bu fekkee dañu yaakaar ni ñoom ñoo nekk ci régime ba léegi man dama jàpp ne dañuy nax seen bopp bu baax nañu bàyyi xel loolu déjà dañu war a respecter sénégalais yi moom mooy ñu respecter ñi nga xam ne ñooy suñu ay institution mooy ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg ñoom ñoo ñuy jiite respecter choix wu sénégalais yi ndax déjà boo xoolee ñoom ñi leen voté moo ëpp fuuf tam balaa nga koy xam ñu demaatoon ci ay élection déjà mën na am peut-être élection législative moom mooy jiitu balaa nga koy xam moment boo koy xam ne sénégalais yi ñoom ñoo choisir sénégalais yi ñoo tànn ñi fi nekk mais bu fekkee dañu ñëw même pas 2 mois nga bëgg leen a diaboliser bëgg leen a taxer bëgg leen a attaquer bëgg a wax yenn mbir yoo xamante ni kàddu yu ñaaw kàddu yoo xam ne bu ñu ko waxoon sa waajur du la neex am na ci loo xamante ni quand même dafa doy ñu respecter au moins nit ki en personne même bu fekkee citoyen lam daara sax dañ ko war a jox ci war ko respecter war ko wekk man loolu laa gëm te man loolu laa gis nga jàpp nit ba muy opposé wu nga koy wax ju ñaaw bi mu fi nekkee mu nekk ci nguur nga koy teg di ko wax ju ñaaw en tout cas am na ci loo xamante ni yoon moom mooy def liggéeyam te gis nga képp ki nga xamante ni tax nga wala wax nga loo xamante ni tegoo ko fenn amoo ci yenn preuve lépp lu yoon warto ak yow dañ ko war a def moom mat sëkk parce que am na loo xamante ni comme ni ñu ko waxee rek laisser aller bi nga xamante ni bàyyi nañ ko fii Sénégal en tout cas waruñ ko mën a encourager ak boor bu mu mën a féete nag waruñu war a mën a accepter kàddu yi nga xamante ni muy commencé jëm ndax boo ko bàyyee mu
mu sedd mii nii mu jëpp mu continuer en tout cas keneen dina waxaat leneen lu gën a garaaw lii nga xam moom la wax te duñu ko teg fenn duñu am benn preuve yoo xamante ni duñu am benn fondement fu mu mën a jógee mais il suffit que ñu wax ko pour lan déjà am ñu xëy naan première victime politique ci régime Bassirou Diomaye Faye ci kon ñoom loolu lañuy sagoo man dama jàpp ni fii moom victime am fi kàddu yu ñaaw yi ku ñu ko tegoon sa way jur bu góor du la neex wala sa way jur bu ñu ko mën di teg en tout cas forcément di nga riposter ko sa bopp rek dafa ñaaw am na kàddu yoo xamante ni lu mu doon lu ne nga xool ko sa bopp bu ñu la ko waxoon wala ñu wax ko sa way jur nan ngay réagir ci loo xamante ni dalay leer ñu ci bari amuñ ci benn preuve bu ñu avancé teguñu ko fenn kon dama jàpp ni daal jamono ji toll li ma waxoon sànq ci ndorteel bi logique amul ci mbir yi ndax diggante bi nga xam ne dañ ko taxé salafiste ak diggante bi ñu ko waxee bi ñuy commencé naan wërta def lii wala lii ak lii dafa gaaw kon man jàpp naa ni nañu assumer rek képp kuñ ci woo assumer boo indiwul ay preuve yoon def li nga xamante ne mooy liggéey te loolu mooy yoon loolu mooy yoon faaw ñuy honoré li nga xam ne moom mooy suñu ay kàddu faaw ñu koy wodd parce que tamit la woon ni na ndax démb ka nga doon acharné wu tey moo nekk ci pouvoir donte nag duñu ko signé wax ju ñaaw mais xawatina suñu ŋànkee li nga xam ne mooy suñu ay institution war nañu xool bu baax a baax kàddu yi yëkkati jëmale ko ci ñoom ba tey nag ñu des léegi ci arrestation ba jaxal ndax ki nga xam ne moo di Malick Thiam di suñu naataango journaliste moom tamit def na ci jàngat bu am solo ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat ci jotaay bi. am na fa kër te waru fa am kër parce que soxna naata wax ju bon wax ju ñaaw ak ay sos par principe nit ku nga xam ne tu es épris de liberté et de justice waroo ko cautionner rawatina ñun fii ci réewum Sénégal am na wax yu nga xam ne jël ko di ko teg ci deru doomu aadama ak ku mu mënti doon qu'il soit premier ministre ou bien sénégalais lambda rek jël yenn yi teg ko ci deru doomu aadama ku nga xam ne dafa am njaboot dañu am ndey am baay jóge ci ay famille am na lu nga xam ne jël ko di ko teg ci deru doomu aadama nit waru ko rafetlu ay saaga nit waru ko rafetlu ay sos nit waru ko rafetlu wax ju ñaaw teg ko ci deru doomu aadama nit waru ko rafetlu donc moi je condamne toute forme d'écart de langage c'est-à-dire tey am na lu nga xamante ni violence verbale boobu la ñu war a jël bannir ko ci espace médiatique bi ak ci espace public bi on appelle les gens à un débat civilisé à un débat d'idées tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement li nga xam ne tey moom la ñu yor muy destin au Sénégal bu ñu ko yoree ci doxalin bi boo ci d'accordul wala ci idées yi boo ci d'accordul installons un débat d'idées ñu waxtaan ci xel mais bañ a waxtaan ci xët-xët ak ay sos ak ay saaga ak wax ju ñaaw loolu jëmalewul réew kanam te képp ku ko def dañu war a dal ci sa kaw ak koo mënti doon ak boor bu mu mënti doon moi j'ai toujours été contre ces genres de choses là am na ku ko fi defoon dama ko taxaw fii attaqué ko directement nga xam nga tey jii aussi position boobu laa am ci li ma dégg Bah Diakhaté wax ko kuñ ko wax sa baay mbaa ñu wax la ko mbaa ñu wax ko sa mbokk di nga dem ci kanam yi man daal ku ko daan def ak ku koy def ak ku koy bëgg a def laa yemale ñoom ñëpp bonnet blanc bonnet maanaam nañu bàyyi wax ju ñaaw nañu bàyyi ay sos nañu bàyyi ay kàcc nañu bàyyi di attaquer nit ñi nga xam ni c'est d'honnêtes citoyens ñun ñii lan lañ ñu waxul maintenant il n'a qu'à prendre aussi nu mu tuddati ses responsabilités et assumer donc dem na ci kanamu yoon li mu wax dinañ ko tegal bu nee maa ko wax ñu ni ko indil say preuve xayrun bu indiwul ay preuve li yoon wax ci moom ñu def ko keneen ku fi wax tamit lu nga xam ne waroo ko wax na procureur bi am aussi mat bu toll ni di autosaisir ci yenn wax yi parce que dégg nañ fi aussi ku nga xam ne nee na sama xaalis laa doon jël di ci financer ay cocktail molotov kooku ndax jar waruñu ko maa doon financer cocktail molotov ay millions de dollars laa jël def ko ci xeex bi. état de cause daal nañu wormaal kàddu yi. nañu wormaal suñu ay kilifa. c'est ça le danger, oui. kilifa diine kilifa aada. ak ñun ñii nga xam ne dañu toog fii di wax ay kilifa lañu ëpp ñu kenn xam-xam na yàlla moo dogal rek ñu toog fii di wax ak ku nga xam ne moo ñu gën a xam di wax ak ku xamul bëgg a xam ñu koy xamal di wax ak ku tolloog ñun xam-xam donc te li ñuy wax amul ñun kenn ku nga xam ne da ngay toog sa kër di ñëw fii nit woo la naan la waxeel nii wala waxeel naa ñun ay kilifa lañu nous prenons nos responsabilités ñi nga xam ne dañuy nekk derrière un clavier di saaga ça c'est de la lâcheté c'est de la lâcheté il faut être courageux dans la vie.